رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الأمين الذي أرسله مولى عز وجل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وعباد الله الصالحين أجمعين إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen soppe seen xarit dikkaat na fii di seen bataaxal.com Babacar Samb imam Liberté 5B fa tabarakallahu ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu doon def yal na yàlla subhanahu wa taala nangu sunu ñaan yëpp ndax dañu wax ne adduwaawu silaaxul mu'min ñaan moom mooy arme jullit mooy gànnaayu jullit moo tax jullit toujours dafa war di ñaan borom bi subhanahu wa taala. tey li ma leen di baaxee mooy dañu nekk ci monde boo xam ne dafa doy waar jamono bi nit ñi xaw a doy waar soo bëggee mucc nag ci seen i ay mucc itamit ci seen i làmmiñ ak seen i pexe da ngay def foo toll nga ànd ak njàpp foo toll di ànd ak njàpp sooy liggéey foo toll di ànd ak njàpp dem nañu ba ne même booy sëy ak sa soxna nga ànd ak njàpp day dolli kattan ci yow. wax nañu itamit ne booy lekk itamit ngay ànd ak njàpp itamit loolu dafay tax doo ñàkk su ko defee ba ca des nag maa ngi leen di baaxee aaya bu mujj bi nekk ci suratul Kahf muy xul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahidun wa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. sooy tëdd guddi boo ko taree nga tëdd moo xam guddi àjjuma wala guddi altine nga tëddee lay joor wet nga tere ko doogu changer position yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci guddi gi am na waxtu woo xam ne yàlla du ci delloo ñaan waxtu ijaaba la su ko defee boo taree ay boobu rek guddi gi bu jotee waxtu woo bu jotee da ngay daal di yeewu loo ñaan yàlla boo xëyee rek yàlla war la ko kon alxuraan ngëneel la waxu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam itamit ngëneel la waaw su ko defee la ci am solo rek mooy nga tegu ci siratikal mustaqim di jàng ni ñuy jàppoo xam farata yi xam sunna yi wàllu sangu set sangu janabe yi nga xam ni ñu koy defee itamit lan moo ci atte yi loolu jullit bu ne war na koo jàng jullit bu ne itamit war na ko xam te loolu moo tax .com seen bataaxal jóg pour dimbali ci baaxi ci nit ñi bégal ci def itqaalu surur fi qulubil muslimin ci weeru koor gi ñu bégal ci ñi nga xam ne ñooy suñu mbokku jullit yi su ko defee mu nekk programme yoo xam ne day wéy ci jamono june mu wasaaroo ci àdduna ngir lan sàkku ci ngërëmu yàlla ngir lan sàkku ci pay bi yàlla subhanahu wa taala parce que jullit dafa soxla ku ko gindi jullit dafa soxla ku ko xamal jullit dafa war a soxla koy leeral mbirum diineem su ko defee waxkat yi ci àdduna day bëri waaye nit ku ne da ngay am benn interlocuteur koo xam ne doyloo nga ko doyloo nga xam-xamam di ko déglu lépp lu la jaaxal sa diine nga laaj ko ci su ko defee nga xam fi ngay teg sa tànk yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla defal ñu sutura ñu yem ak yéen fii rek ba ëllëg ak jàmm seen xarit seen soppe Babacar Samb ca seen bataaxal.com wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. raditu billahi rabba wa bil islami diina wa